Alors tey dañoo ñëw fii tey ci sitting bi devant le ministère de la culture et de la communication pour wane ni presse bi jamono ji lañ leen téye loxo dañoo jàpp seen i bic seen i caméra seen i jumtuwaay dëxëñ ko jël ko dugal ko ci corbeille dañoo jàpp ne tey presse bi li nga xamante ne moom lañ ko jox ci gëdd ñu ne quatrième pouvoir la quatrième pouvoir boobu dañu ko fokkati di ko jëfee neneen dañu jàpp ne tamit presse bi tey fu mu toll dafa am ñoo xamante ne dañ nekk di leen di faagagal avant presse bi dafa nekk ci moment boo xamante ne tey ji nekkuñ ci liberté bés bu nag réew demee ba amatul liberté d'expression ci presse réew moom dafay nërmelu ñun nag duñu bokk ci ñi nga xamante ñoom ñooy nërmel réew mi le parce que ay démocrate lañ démocrate yi boobu moo tax tey ñëm bëgg li nga xamante ne moom mooy liberté d'expression mu nekk ci charte fondamentale ci réew mi ñu mun ko dëggal waaye dañu gis ne dañu ko bafoué tey daanaka ñii bu ñuy nelaw presse bi jóg na mu ngi ci terrain bi ñii bu ñuy julli ci julli iid wala julli leneen presse mu ngi ci terrain bi nit ñi bu ñuy xeex di reyante presse mu ngi ci terrain bi nit ñi bu ñuy feetu presse mu ngi ci terrain bi waa presse boobu moom mooy taxawal askan wi presse boobu moo nekkal askan wi presse boobu moom mooy contre pouvoir il faut état bi xam loolu état bi dafa war a xam ne la presse est un contre pouvoir la presse c'est pas du nekkul ne dafa contre pouvoir mais c'est un contre pouvoir il faut que ñu def différence boobu waaye dañu gis ne am ay këru yéenekaay yoo xamante dañu ko lakk am ay journalistes yoo xamante dañ leen duma am ay caméra yoo xamante dañ leen toj am ay ñoo xamante dañ leen gaañ loolu nag moo war a dakk te yaakaar nañ ne bés ni ki tey ministre de la communication de la culture et la communication bu ñu ko jëbbalee li nga xamante ne moom mooy mémorandum bi dina egg ci président de la république te président de la république dina xam ne la nga xamante ne moom mooy suñu yelloo li nga xamante ne moom mooy suñu moomeel mooy li nga xamante ne moom mooy quatrième pouvoir fokkati nañ ko la presse n'est plus libre la presse est en danger et quand la presse est en danger le pays sera toujours en danger. Pour dindi danger boobu dans la presse il faut garantir la sécurité des journalistes parce que bépp sénégalais état moo yore sa sécurité c'est le garant de la sécurité de tous les sénégalais dont les journalistes. parce que mënuñoo liggéey ñu ñuy xoqatal dañoo am solo ci démocratie ñëpp xam nañ ko ñun également dañoo war a xoolaat suñu taxawaay xool liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ba kenn ci biti duñu bañ a respecté parce que suñu liggéey suñu bëggee mooy ñu bañ di joxal xibaar yi nga xam ne wérul xibaar balaa nga kaa fësal da nga koy vérifier waat ko responsabilité parce que dañu koy wax école mbir sax soo koy bind mu doon papay jàmbur da nga ko war a remplacer par sa turu papa xool ba xam li ngay def yoon la wala xel nangu ko donc loolu yëpp nag tey jii moo ñu fi indi pour dire non à la précarité pour dire non à l'exploitation moom laa wax léegi nee naa du yoon moo tax ma ni CNRA daf fee war a jógee parce que ARCA moo ko war a remplacer loolu ay texte la du loo xam ne dañ koy négocier mais nag gis nañ ne amul benn volonté de la part des autorités pour que CNRA boobu jóge fi amul benn volonté également de la part des patrons de presse pour que la convention collective bi nga xam ne moom moo ñu tënk ñun ñëpp ñu daal di koy respecter loolu nag tey moo ñu fi indi ñu fi et à l'intérêt du pays. Migui Maram Ndiaye vice-président de la convention des reporters du Sénégal. waaw mais vraiment lépp li ñu wax yëpp dëgg la ci liberté de la presse moom dafa baf yow moom waaw gars yi jàppuñu ci patron de presse yi bu demee jël aide de la presse bi donc dañu def seen poste duñu calculer seen employé duñu calculer kenn loolu nag boobu lañ bëgg mu jeex dañoo bëgg loo jeex tàkk nag lañu ci bëgg mu jeex mu jóge fi non mais combat bi technicien mooy gisoo ñoo gisandoo 4 cadreurs ñu dàq lañ ñu ay père de famille ñu dàq lañ ci rien du tout ba pare jóg di embauché ñoo xam ne diggaluñ ko dara jël ay millions di sànni ci àll bi pour lan non loolu dafay mën a jóg na fi jóg loolu ñun ànduñu ci loolu la ñuy xeex na tey ji loolu la ñuy xeex ah mu ne lan ban acte ngeen di teg par rapport ak li nga xam ne moom la Bougane Gueye def mais dañu jóg pour xeex lii am ci ndam dañu koy poursuivre ba mu jeex tàkk après le 3 non dañuy nekk ci combat bi tey bu jeexee tey suba ñu commencé ba am ci ndam ñu ñaan yàlla may ci ndam